Bible baa ngi ni teg Bible chrétien amul fenn fu ñu wax ni am na benn apôtre de Jésus bu fêté 25 wala 24 décembre. xaaral kon lu nekk ci téere bi dafa contre diine. am na yëf yu bari dañu koy def te nekk ci téere bi te aramu mais mel ni woote ci portable wala lu mel noonu wala def siesta ci bëccëg. am na yëf yu bari dañu koy fekk ci ay hadis wala ay aada kalifa yi wala lu mel noonu naka noonu ndax loolu li ñu waxoon du dëppul ak alxuraan la te araam na. ate sa morom daañ sa bopp la. 25 décembre fan la jógee il faut nit ñi jàng il faut ñuy jàng xam-xam day yokk nit xam-xam leer la 25 décembre mu ngi jógee ci fête boo xam ni ay ceddo ñoo ko doon féete ci égyptiens yi ak grec yi lan lañ doon jaamu benn yàlla bu ñuy wax yàllay jant le dieu soleil Mitra lii lañ doon jaamu. kon dafa bëgg wax ne yeefer yi ñu bokk bés ak chrétien yi moo tax chrétien yi dañuy fakastal rek juum nekk di màggal jant bi te xamuñu ko loolu xel dina ko nangu. ndekkite yu maa ngi doon màggal bésu constitution Taïwan te yëguma ko to 25 décembre yàqu na. ndax mën nga màggal dara te yëgaloo ko wala xëy na dafa bëgg wax ne magam diine yi dañu amoon plan pour naxee nit yëpp ñu di daano jàmm xërëm te yëguñu ko. dangay gis lu niro fekk bokkuñu. di nga gis fu ñu jël ay royokaay fekk maana bi bokkul. église ba dafa doon jële aada yu njëkk yi di leen remplacer ak ay yeneen aada yoo xamante ne dañu am maana bu bees te mu dugg te dëpp ak kàddu yàlla. naka noonu lu ni mel am na ci lislaam. ndekete bésu ajuma dañu ko doon sàmm balaa yonent ba te dañu ko tuddoon el aruba. bar bu syrien boo xamante ne di bés bi ñu doon dajale di fateliku dee yonent Yalla Isa ci bant ba. naka noonu xanaa dañuy war a jàpp bésu àjjuma ni bés bu ñu fateliku dee yonent Yalla Isa ndax jullit yi ñu ngi nekk di ko màggal te yëguñu ko. loolu nag yow mi déglu mën nga ko àtte sa bopp. romain ak grec yi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci christianisme ñoo àndaale fête boobu daal di koy dëgëral ci biir christianisme. xëy na nag waa ji dafa dëpp affaire bi ndaxte bu ñuy xoolee jàpp ñu woon solo sa victus mooy le 25 décembre ba 354 maanaam ci déggo 4e siècle bi loolu nag dafa fekk aada 25 bi dafa yàgg lool. kon xëy na Aurélien dafa bëggoon wuutu place le 25 décembre maanaam bésu juddug Isa ak Solus Victus. ci 386 dafa fekk Noël nekk aada bu yàgg lool loolu dañu koy xam ndaxte John Chrysostom moo ñu ko wone ci ay waraateem. loolu dafa fekk calendrier yi jàpp Noël ni fête ba noppi. Augustine dafa ñu wane ne dafa am benn groupe bu tudd donat yu nekkoon ci Afrique te dañu naroon tekkaleku ak église ba bi ñu ko defee nag dañu jàppoon ci yenn aada yoo xamante ne dañu ci desoon te loolu 25 décembre ci la bokkoon boobu ci 311 la woon naka noonu loolu nekk na firnde ne le 25 décembre moo njëkk kon Noël doon na fête blanc ñu jàpp le 25 décembre ni Solus Victus. kon ana fan la ñuy jële daat woowu dañu ko jële ci benn aada juif buy naan bésu conception la yonent war a dee. kon dañu compter 9 mois ci gannaaw bés bi ñu jàppoon yonent Yàlla Isa dee ci bant ba. mën ñu jàpp ne ni ñu ko calculé wérul waaye nag terewul fête 25 bi ni ñu lañu ko jàppe woon. mbir mi daa mel ni cuuraay nekk loo xamante ne gaa yi njëkk yi ci li ñu doon jàmm ay xërëm di leen taal ay cuuraay
waaye yow nag tey jii booy tale cuuraay sa biir néeg ndax yaa ngi jaamu xërëm. waaye Jésus xamul woon loolu benn chrétien mënu laa jox benn verset de la Bible bu benn apôtre fête 24 wala 25. ba ñu ko fekkee taxul mu araam. ñaareel bi yow jullit ñoom dafa am lu ñuy feete gëm ko ñoom dañoo gëm ni yàlla dafa am doom donte ñun dañoo gëm ni yàlla amul doom te ku fi taxaw mën nañ la ko leeral ci njëkk ak teranga ak ni mu luy problème bi kon bu dee doomu yàlla dafa tekki lu mel ni kuy jëbale boppam yàlla. gën a rafete mën nañ laa leeral Bible baa ngi nii lan la doomu yàlla di tekk ci Bible. amma kulla alladina qad bilugu fa altahum sultaanan an yasiru awlaad allahi ayya almuminuuna bi ismihi alladina wulidu laysa min dammin wala min mashiyata jasadin wala min mashiyata rajul bal min allahi. ñu ko nangu woon yépp dafa leen may sañ-sañ nekk ay doomu yàlla ñi nga xamante ne dañu gëm ci tuuram ñoom dañu juddoo du ci deret du ci sago yaram du ci sago góor waaye ci yàlla lañu judd. tekkiwul ni ko nit ñi di dégg yàlla mënta am doom. ayoo kon jubu nañu téere bi dafa wax naan ñi dañu judd ci yàlla waaye du ci deret wala ci sago nit kon du ci yaram comme yàlla àndul ak jigéen bu am doom kon bu yàlla wax ne kii doomu yàlla la dafa am beneen maanaam kuy nangu yàlla wala ki yàlla tànn. boo delloo ñoom ci seen Bible. mu ne seeni Bible waaye nag alxuraan mu ne al muminina kullu amana billahi wal malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. boo delloo ñoom ci seen Bible loolu lay tekki tekkiwul leneen ku jébbalul yàlla lay tekki. takbir allahu akbar. ndegam noonu nga koy jàppee kon mën nga woote sa bopp doomu yàlla te waxul ay affaire yu araam. yàlla wax ci alquran mu ne asamaan ak suuf xaw nañoo fàcc ndax li ñuy askanale yàlla doom lan moo tax yàlla wax loolu parce que ñu bëri fii dañoo jàpp ni comme Jésus amul papa yaay la am kon yàlla mooy papam. bu dee lu téere bi bëgg wax bu muy wax doomu yàlla tekkul ne yàlla dafa wàcc di def rapport sexuel waxeen kese la kon lu tax ñi am problème ak di naan yàlla mooy baay bi ndaxte du baay ji dafa tudd ak jigéen bu am ci doom bu tax mu naan baay ji déet baay bi mooy baay bi nekk ci kaw comme maanaam yàlla mi def ay waayam ni ay doomam tey mu def almasi bi ni taawam. fu muy tekki ne tànneef yàlla wala ku yàlla tànn xanaa loolu daa mel ni Mustafa xanaa loolu warul aram comme dañu koy wax ci lislaam moom it loolu moo tax ñuy wax ci téere alxuraan ñu ne laa uridu allahu waladan yastafa man yaxluq ma yasha comme maana yooyu ñoo ñëw ci téere yu njëkk yi te maana yooyu yëpp dañuy dëppoo ak ay bi muy wax naan bu yàlla bëggoon tànn doom kon day tànn rek ci ay bendeefam comme loolu ñu nekk di waxee comme lu alxuraan nekk di waare ci lu jëme ci doomu yàlla amoo fenn fu mu feete ci taalibe Insa tey jii. te bu dee yàlla mooy papam kon nature yàlla la am maanaam moom yàlla li mu doon ci nature moom loolu la. xaral ñi bañ a jaaxu ay terme xëy na woote ka doomu yàlla indiwul maana mu xamante ne moom mooy di nature yàlla waaye nag du tuur boobu rek dañu koy woowe kàddug yàlla. kàddug yàlla nag ñu koy jàppe ci linjil ñu mel ni ci saar benn ci linjil Yohana dafa xaw a méngoo ak lu ñu jàppe kàddug yàlla ci lislaam ni lislaam jàppe kàddug yàlla ni lu sax ba faw te amoon jalben dafa jóge ci el mexna xalaqal xuraan fukki at ak ñaar lañu doon xëccoo nature alxuraan bi waaye ci mujj ga Ahmed doomu Hanbal moo aar diine bi ci ay soppeeku. وموقف الإمام أحمد
في خلق القرآن. هذا كلام العلماء. لولا موقف الإمام أحمد لاعتبر القرآن مخلوق وليس ba tax كلام. na tey jii dañu jàpp ne alxuraan luy sax la te du mbindeef waaye nag bu dee du mbindeef kon lan mooy nature maanaam nature alxuraan dafa méngoo ak nature kàddug yàlla ci saar benn ci Yohana naka noonu fiyal baada kaana kalimaatu kon ci njàlbéen fekk na kàddu gi am kon mën nañu wax ci njàlbéen fekk na alxuraan bi am kon lii moom dafa indi ay laaj إذا كان القرآن غير مخلوق فهل القرآن هو الله؟ lan la tekki ne alxuraan du mbindeef te amoon njàlbéen الحمد لله والصلاة والسلام على bu رسول waxee الله loolu وعلى آله comme du وصحبه mbindeef وسلم. أما بعد xanaa القرآن mbindeef الكريم كما ak هو kuy مذهب sax mbindeef السلف ñoo am قاطبة kon أجمعين. ndax dañu bëgg a wax naan kàddu yàlla mooy yàlla وسنة رسوله هو كلام الله غير مخلوق لأنه صفة من صفات الرب ba tax جل mën nañuy wax وعلا. naan القرآن kàddu yàlla mooy benn صفة melokaan من ci melokaan صفات yàlla yi الله. naka noonu kàddu yàlla maana woowa lay am ba tax na bu ñu woowee yonent yàlla Isa kàddu yàlla maana boobu lañu koy jàppee naka noonu boo bëgg wax ne yonent yàlla Isa bokkul nature ak nature yàlla comme nga bañ di ko woo kalimatallah kon waaye nag du noonu la ñu gis ci alxuraan ñuy tafsir alxuraan dañuy wax naan kalimatallahi comme ni tuur yonent yàlla Isa dafa tekki ne yàlla dafa wax nekk mu nekk maanaam yàlla dafa ko tudd jëf ju mi doon jëfee bi muy sax yonent yàlla Isa waaye nag noonu la yàlla saxe lépp kun fu yakun bu yàlla bëgg a def dara day naan kun fu yakun rek mu nekk naka noonu loo gis mën na nekk kalimatallah kon nit picc garab lépp yàlla ko sax kun fu yakun kon lépp mën nañu ko woo kalimatallah naka noonu kon nekkatul tur bu ràññee ko comme yonent yàlla Muhammad lu ñu leer muy dafa fekk ñi nekk di jëfandikul kàddu gi yàlla ni tuuru almasi bi kon c'est normal ñu am ay ñàkk déggoo bu ñu gisee ay tafsir yoo xamante ne dañuy wuute ak maana bi ñuy fekkee ci linjiil maanaam ni jullit yi jàppee alxuraan noonu la chrétien yi jàppee kàddu yàlla ñu di si boole al kalimat sara basharan فهو جهمي كافر يعني ينتمي للجهمية. Jésus moom wanewul loolu fan la ko wanewul xanaa du ci lu muy dekkil ñi dee ba dekkil boppam wala dox ci kaw ndox wala faj ñu wér di ndigal ngelaw li mu taxaw ci nu muy baale ay bakaar yoo xamante ne yàlla rekk ko mënoon baal wala ci lu muy naan dafay ate nit yi wala lu muy wax naan dina ànd ak ay taliban ci ay jamono ba ci jeexlata àdduna naan bu ñaane ci tuuram mi ngi ci seen biir wala ci lu muy nangu ci ay taliban ni yàlla la mi ngi jàpp fii bàyyi fale comme ni doon waxe ci alxuraan wa yuriduna an yaxuusu bayna zalayka sabilan ndaxte dafa weddi fu muy jële ay royokaayam قال لهم يسوع الحق أقول لكم قبل أن يكون إبراهيم أنا كائن. Yeesu dafa wax maa ki nekk ba noppi ñu bëgg di ko rey ci jamono yonent yàlla Muusa yàlla dafa jox Muusa noomam propre maanaam ki nekk bu muy demee dafa waroon wax waa Israyila ki nekk moo ma yónni baat bu ñu firi fii ak xeex yi dafa jóge ci xawya ci hébreu muy ego imi ci grec di maa ki nekk naka noonu Septuagint bu ñu doon jëfandikoo ego imi moo ci nekkoon bi Yeesu waxe naan maa ki nekk dara gën a ko leer ndaxte ci yahuda loolu nom propre Dieu la bu mu doon wax Elohim wala lu ni mel loolu mën na tekki leneen maanaam yenn saay dañu ko doon jëfandikoo ni aw waxeen
pour kilifa wala lu mel noonu. waaye ku naan maay ki nekk yàlla lay tegal boppam ba tax ñu bi ko di ko rey. tere yonent yàlla Daniel dañu gis ne yàlla mi ngi waaji yónni ku mel ni doomu nit mu di ñëw ci ay niiri asamaan mu jox ko ndam ak sañ-sañ ci kaw ñépp ngir ñu fa nekk yépp xeeti àddina yépp di ko jaamu. daf ko jox loo xamante ne yàlla kenn moo ko yelloo. lii bokk na ci ay ñu naan yàlla dina ñëw doon aw buur ci nitam. kon ni ñu ko waxee yàlla dina ñëw mbaa ma yónni bu yàlla ñëwee keroog bis penc ma dina ñëw ci ay niiri asamaan mel ni aw buur ci nitam. ci linjil Mark dañu gis ne sir ñi dañu yóbbu Yeesu fa seen kanam di ko laaj ndax moom mooy buur bi nekk ci Jaboor 2 mu tontu leen maay kooku te mu naan di nga gis doomu nit ki di ñëw ci ay niiri asamaan maanaam moo tegal boppam buur boobu mu nar a ñëw nguuru ci àddina fépp. kon booy jàngee Yeesu mooy doomu nit ki nanga xam ne lii lay waxee dinañu gis ku mel ni doomu nit di ñëw ci ay niiri asamaan. ci linjil Yeesu mooy kalimatullah mooy kàddug yàlla. saar benn ci Waxtaan dañuy jàng ne ci njalbeen fekk na la kàddu gi am te kàddu gi mu ngi woon ak yàlla te kàddu gi yàlla la woon te moo di topp naan kullu shay'in bihi lépp ci moom la amee. al kalimatu sara jasadan wa xalla baynana kàddu gi dafa doon nit mu dund ci sunu biir te kàddu gi di almasi bi ci dënn baay bi la nekk. kon kàddu gi ak yàlla benn lañu. ci Luk saar 5 nit yi dañuy indi woon benn malade pour Yeesu faj ko bi ñu ko wàcce ci kanamam te sëriñ yi nit ñi ko doon dégloo Yeesu naan ko sa ay bàkkaar baal nañu la ko rekk sëriñ yi di ko mere di naan kuy mën a baale bàkkaar kurul yàlla ba tax ñu bëgg di ko rey. te dëgg la ku ñu tooñ moo ñu mën a baal suñuy tooñ. Yeesu mu ne man ak baay bi benn lañu ana wala aab wahidun mu ne it maa ngi ci baay bi te baay bi maa ngi ci man. yàlla moo waxoon du maye ndamam keneen ku dul moom ci yonent yi waaye nag lu ñu dégg Yeesu wax mooy may ma ci sa ndam mi nekk sa kanam ndam lii ma amoon ci yow balaa àddina di saxee sax. kon bu du Yeesu nekk yàlla kon du mën a am ci ndamu yàlla. ci téere linjil dañu gis ne Yeesu mooy di aw musulkat waaye nag yàlla dafa waxoon ana al rab laysa raylil muxallasun amoo benn musulkat ci ginnaaw yàlla mooy musulkat. kon bu dee Yeesu musulkat la kon faaw mu doon yàlla. ci téere Esayi dañu gis ne yàlla dafa woowe boppam ku jëkk ak kuy mujj waaye ba ñu xoolee ci linjil Yeesu dafa wax naan mooy jëkk mooy mujj alpha et omega alif wa yaay. linjil mu ne ilaaxina muxallas Yeesu almasihu sunu yàlla musulkat bi Yeesu almasihu. ci wàllu yaramam almasi bi la mooy jim ci lépp di yàlla mubaarak ba faw ilaahan mubaarakan. lii tuuti la ci injil kon pour ku bëgg a gastul ëpp lii waa ji mu ne bible maa ngi ci kanam. demee ci Luc chapitre 6 verset 12 ñu ne Jésus dafa dem ci benn montagne xam nga ñun li ñuy wax mooy naafila guddi ci weeru koor yi mu fanaanee jaamu yàlla ba bët set yàlla dina jaamu yàlla dama leen di laaj. yàlla moom dina def lu bari boppam mu màggal boppam mu liggéeyal boppam mu yëgal boppam mu feeñal boppam kon jàmm yàlla bi ngay wax fii mooy ñaan. ndax yàlla dina jaamu yàlla. iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati keroog bis shafi'an penc li ma ashaabi benn melokaan ci melokaani yàlla yi
dina dikkal nit yi te mu mel ne ay niir wala ay picc ñooy naaw di joxe keer wala benn nett bu weex taal di wax hal tarifuni mu daldi ñaanal gaay yàlla yi naka noonu naka benn melokaan ci melokaani yàlla yi mën a ñaan yàlla di beneen melokaanu yàlla القرآن سيكلم الرب يوم القيامة يدافع عن من يحفظه. ndax kaddu yàlla dina ñaanal yàlla ndax alxuraan dina ñaanal yàlla ndax yàlla dina jaamu yàlla yàlla du jaamu yàlla yàlla soxlawul jaamu comme ni alxuraan mel ci lislaam noonu la kaddu yàlla di Isa mel ci chrétien kon xëy na bu ñuy tontu laaj bi muy laaj fii ñu tontu ko fóolu moom itam comme ni alxuraan benn sifa ci sifa yàlla yi la maanaam benn melokaan ci melokaan yàlla kon naka la mën a dikk ci bés penc ma moo di ñaanal ay gaay yàlla maanaam kan lay ñaanal xëy na yenn saay bu ñu waxee huwa allahu ahad dañu bëgg wax naan yàlla ku simple la waaye nag ndax noonu la ndaxte yàlla dafa war a ëpp nit am na xel yàlla itam am na xel naka noonu ndax xel lu simple la ndegam xel mën na nekk leen te simplul bu ñu xoolee ci xel dañu gis ne xel day xalaat naka lay mel xalaat dafa xaw a mel ni conversation ay parti ci yoor gi di waxtaan ci seen biir yow itam boo xalaatee yaa ngi xalaat ak sa bopp kon xalaat day mel ni aw conversation sa biiri bopp comme bien sûr nit day communiquer ak boppam yàlla nag du aw chose physique naka noonu mën nañu ci jël ay royokaay waaye nañu jàpp ne bépp royokaay aw takk ndeeru dëgg la waaye du dëgg gi ci boppam kon boog xëy na yàlla dafa ñu may ñu mën a dégg benn expression xalaat yu nekk ci xelam ci yooru nit ay parti ñoo fonction ensemble parti bu nekk am fonction bu wuute ak beneen waaye nag ñu fonction ni benn bi xelam nit am aw xalaat te mu bëgg a wane xalaat keneen ku dul moom naka lay mën a génne xalaat boobu ba keneen mën a dégg ko xam ko wa di ko xalaat moom itam comme xel mi day percevoir lu muy bokk ak keneen ngir mu mën a def xalaatam ci ay baat yi kooku mën a dégg xel mi daal di génne xalaat boobu ci façon moo xamante ni ku muy waxal dina ko mën a dégg nii la xalaati nit di jaar ci monde physique pour ni di ko mën a dégg maanaam baat yi ñu dégg aw image ak xalaat bi nekkoon sunu bopp la bu la yàlla wàccee xelam ci sunu àdduna di ñu dikkal kon day am ay limitation te day wax ci lu xamante ne ñu koy dégg te di ko mën a xam bu la yàlla bëgg def ay communication jaral ko ci aw forme kon mën na ko def mën na fa yem ndegam dara tëriwul yàlla lu ñu fi leer mooy yàlla mën na jouer ñaari rôle en même temps nit xëy na mën na jouer ñaari rôle waaye du en même temps waaye ndegam yàlla la mi ngi fépp te temps tànku ko kon mën na nekk fépp te mën na jouer ñaari rôle wala lu ko ëpp bu yàlla bëggee mu wane ay xalaatam ci ñaari rôle benn bi di laaj benn bi di tontu terewul nag laaj ak tontu lenn la ci xelam yàlla waaye nag dafa koy feeñal ci façon bu mel nii ngir ñun ñoo xamante ne sunuy xel luy toppandoo li ñuy mën a dégg kaddu yàlla day taxawaay surga ci àddina naka noonu day may yàlla mu nekk kilifa day teral position àll naka noonu loolu mooy tax ñu gis fii alxuraan di ñaanal gaay yàlla yi
di naan yaa rab. naka noonu yonent yàlla yeesu nu muy am ruuxu yàlla taxul nag mu daldi jële boppam di ko teg ko ni position yàlla déet dafa joué rôlum surga te loolu mooy tax mu di ñaan yàlla dafa limité boppam ci taxawaay woowu ngir mu jaaral ay communication ak xelum yàlla ni ñu koy jaarale ñun ci ñaan mën nañu nirale yeesu ni loxo te baay bi ni yoor gi comme ni nerf yi nekk ci loxo di yëgle yoor gi mettit bi nekk ci moom noonu la ñaane borom bi yeesu mel na ci yàlla comme ni muy jëlee méthode de communication bi mel ni ñun dafa nekk royokaay kon dafa ko def ngir doon royokaay bu mat sëkk comme ni ñu waxoon allahu yatajasad kon kan la doon ñaanal ci wàllu yaramam yontaale yeesu moo doon ñaan yàlla di baay bi waaye terewul nag ruuxu bi nekk ci baay bi mooy ruuxu bi nekk ci moom itam القرآن سيكلم الرب يوم القيامة يدافع عن من يحفظه يقول له يا رب kon ci kaw li ñu déggoon fii alxuraan dina taxaw bés penc ma di intervenir pour gaay yàlla yi صفة الله تكلم الله te alxuraan di benn melokaan ci melokaan yàlla yi dina waxtaan ak yàlla benn melokaan yàlla dina waxtaan ak yàlla وعندما يجد المسلم أن المسيح يكلم الله في صلاة أو أي شيء يضحك waaye nag ويستهزئ bu ويقول ñu déggee ay chrétien di wax yeesu dafa ñaan yàlla ñoo nekk di reetaan ñu naan naka la yàlla mën a ñaan yàlla ما أنتم تؤمنون أن القرآن صفة من صفات الله naka loolu kon يكلمك comme alxuraan benn melokaan ci melokaan yàlla te mi ngi ñaan yàlla اشرحوا لنا kon nañu del ñu xool nañu méngoo bu ñu xoolee jullit dañu jàppe alxuraan ni kàddu yàlla chrétien ñi jàppe yonent yàlla isa maanaam yeesu ni kàddu yàlla jullit yi di naan kàddu yàlla benn melokaan ci melokaan yàlla chrétien di naan kàddu yàlla benn melokaan ci melokaan yàlla la jullit yi naan alxuraan lu nekkoon ci njëlbéen lu sax la chrétien ñi itam ñi jàpp yeesu almasi ni kuy nekkoon ci njëlbéen kay kuy sax la jullit yi dañu naan alxuraan mën na jël aw forme mu di intervenir ngir gaay yàlla yi te mën na wax ak yàlla chrétien ñi itam dañu jàpp ne yonent yàlla isa almasihu benn melokaan ci melokaan yàlla la mën na doon nit te wax ak yàlla kii jaamu mooy ku am soxla ndax soxla kese ay ñaanaloo nit déet ndaxte màggal yàlla ci ñaan nga koy defee te zikrallah fateliku yàlla ci ñaan nga koy defee bi yeesu fanaan ci kaw tund wa dafa doon fanaan di julli def salaat naka noonu bi ñu jàng ci alxuraan dañu gis ne in allah wa malaikata yusalluna ala annabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ak ay malaikayam dañu doon ñaanal yonent ba tax na jullit yi yépp dañu ko war a ñaanal ba tey boo leen di ñaanal yonent bi di naan allahumma salli ala sayyidina muhammad wala ñu naan salli allahu alayhi wa sallam dañu naan yàlla moo ñaanal yonent ba kon yàlla bu doon ñaanal yonent bi kan lay ñaanal waaye naka noonu dañuy tafsir alxuraan comme ñaan bi maanaam salli bi ñu gis ci aaya bi mënul nekk ñaan ni ñu ñaane ni ñun ndaxte yàlla mënul ñaan ne nit yi ñaane kon faaw mu am beneen maana burul loolu kon c'est pas évident que ay soxla yàlla wala yonent bi ñoo koy ñaanloo te yàlla amul soxla wax nga dëgg yàlla soxlawul dara du ci lu muy sax wala leneen waaye nag terew mu di ko def comme lépp lu yàlla def yàlla soxlaw ci woon dara lépp lu muy sax soxla woon ci dara kon yàlla dina jëf di wax
te du ay soxla yoo tax ndax boo demee soxla rek ay ñaan abukum ya'lam ixtiyaajatikum qabla an tasaluhu yàlla dafa xam sa ay soxla balaa nga di ko laaj kon lu tax ñi di ko ñaanal bu dee yàlla xam na lu ñu nekk di ñaan ndaxte moom yàlla xam na ba noppi mi ngi dikkal jantam ci kaw ñu baax ak ñu bon yi maanaam ñu ñaanal ñu ñaanul ak tawam ci kaw ñu baax ak ñu bon yi ñu ñaan ak ñu ñaanul woon kon yàlla moom soxlu woon ñaan pour mu di ko def dara te ñaan du tax mu di ko def kon luy njëriñ ñaan budul wone lu nekk ci sunu biir maanaam su nekk ci sunu xel nekk ci sunu xalaat kon boog bu dee ci ñaan nekk loo di wone yàlla loo xamante ni xamu ko woon waaye yaa ngi koy wane lu muy xam ba noppi du ay soxlam ñoo tax kon laaj bu gënoon a am solo mooy kan lay wone ay mbiram bi muy ñaane dafa doon wone xelam ak xolam ruuxu mi nekk ci moom te loolu lu jàddu la am nañu benn exemple ci jabuura Daawuda nii la xolam Daawuda di naan fa asqubu nafsi fil huzun sama xol maa ngi jeex ak tiis te xelam di ko dofal naan limaza anta qaybatun ya nafsi lu tax sa xol di yàqoo yaa mi sama bopp ni xelam Daawuda di ñaanal boppam di waxtaanal boppam di dofal boppam di waraate boppam noonu la xelam Yeesu di ñaanal ruuxam ruuxu mii moo xamante ni muy ruuxu bàyyi bi toog ci gan gu nekk ñaareel bi boo demee ci évangile de Jean chapitre 17 verset 3 alxayaatu xuluud xiya an yaarifuka anta ilaha alxaq wahidak wa yaarifu isa almasih allazi arsaltahu dund ba faaw moo ñi xam la yow nga xamante ne yàlla bu dëggantaan nga yow kenn te ñi xam isa almasi ko xamante ne yaa ko yónni Jésus mu ne pour dugg àjjana da ngay gëm laa ilaha illallah da ngay gëm laa ilaha illallah aaya bi moom dafay wax naan dund buy sax ci xam yàlla nga koy am waaye du xam yàlla rek mooy kenn la tax nga am nga rëcc noonu nga xam muy kan yàlla googu te nga xam Yeesu almasihu mi mu yónni bu ñu xoolee feneen ci linjiil da ngay gis mu naan anta tuminu an allah ilaha illa allah xasanan wa xatta shayatin tuminu bil hada kon boo sa tawxiid yam ci tikraar la ilaha illa allah kon di nga réer gëm ni moom yonentu yàlla la lii la Jésus wax Jean chapitre 17 verset 3 chrétien bu ma gëmul na vérifier Bible baa ngi nii ma tax mu ne or la vie éternelle c'est qu'ils te connaissent toi le seul véritable Dieu et Jésus-Christ que tu as envoyé. shahada moom yemul ci gëm ne yàlla kenn la ndax seydaani sax gëm na yàlla kenn la waaye nag dafa boole wàlla si ñi xam Isa almasihu di ko xamante ne ci contexte bi yàlla moo ko jox sañ-sañ ci kaw doomu aadama yépp te moo mayee dund gu du jeex foog ci contexte bi Yeesu almasihu moo joxe dund gu du jeex lii la Jésus jàngale ñaareel bi Jésus Marie da koo bëggoon a laal pour ñuy wax naan moom yàlla Marie da koo bëggoon a laal dans Jean chapitre 20 verset 17 teel Jésus ne ko Jean chapitre 20 verset 17 mu ne ko ne me touche pas bul ma laal car je ne suis pas encore monté vers mon père mais va trouver mes frères dama fekki samay frères et dis-leur que je monte vers mon père et votre père vers mon Dieu et votre Dieu Jésus daal ne Marie dama wax samay frères maa ngi jëm ci yàlla mi sama borom ci seen borom waaw kuy wax loolu nan lay nekk yàlla kuy wax loolu yàlla xaaral tuuti nit ki ngay wax mën na wax lu mel nii ndaxte nit ku nekk am na ñaari wàll am na ruux am na yaram waaye nit kii di Yeesu ruuxam di yàlla yaramam di nit
comme nekk na bindeef ci wàllu yaram nekk na yàlla ci ruuxam yu ñëpp am nañu ñaari wàll yooyu ku nekk am ruux ku nekk am yaram waaye ku nekk ci ñun am na ruuxu boppam waaye ruux mi nekk ci yonent Yàlla Yeesu di ruuxum yàlla kon bu mu waxee yàlla sama borom la dëgg la ndaxte nit la te ku ñu sax la waaye nag du ci ruuxam ci wàllu ruuxam bu muy waxee maa nag bàyyi bi benn lañu wala man maay ki nekk kon loolu it dëgg la magam diini yu njëkk yi bind nañu ci aaya bi te dañuy doon tafsir di naan xoolal bu baax waxul sunu baay di sunu yàlla deet ndax te nu muy nekkee seen baay du noonu la nekkee baayam ni mu nekkee seen yàlla du noonu la nekkee yàlla moo tax mu naan sama baay di seen baay sama yàlla di seen yàlla bu ñu topp aaya yi ci même saar bi ñu doon jàng noonu Yeesu dafa fa jóge dem ci yeneen taalibe yi am na kenn ko xamante ne Toomaa la tudd bu mu gisee mu dekki gëmul woon Yeesu ne ko na laal ay loxoom mu gis ay goomam di fi ñu ko dajjoon bi mu ko laalee mu wax yaa rabbi wa illaahi mu ne sama borom di sama yàlla Yeesu tontu ko naan yaa ngi soog a gëm xanaa kuy bind wax yi gisu ci ay werante yàlla dafa nangu ñëw jouer rôlam surga di topp ay ndigalam moom mi nekk ci kaw asamaan di toog ci gàngune bi mu bokk ak moom ruuxu waaye dafa sam rôle bi mu nar a jouer bu mu mat sëkk yàlla mën na jouer ñaari rôle en même temps benn bi mëneel li doom ja mu nekk ci àdduna benn bi mëneel li baay ja bi nekk ci asamaan lu tax yonent Yàlla Isa di naan abbi a'zam minni sama baay moo ma gën a mag bu dee yonent Yàlla Isa mooy yàlla lu tax mu di naan sama baay moo ma gën a mag yonent Yàlla Isa bi mu waxee loolu day waxee ci position baay bi ndaxte moom si bopp mu ne moom ak baay bi benn lañu dafa mel ni aw bër mel ni yénk ni ko xamante ni citoyen la ci Sénégal moom dafa bëri doole te mën na daanaka ku nekk waaye nag bu muy waxee ci buuru Sénégal day naan non Macky Sall moo ma ëpp doole loolu moo tax mun ma def lu ma neex xanaa loolu tekkiwul ne Macky Sall mën na ko daaneel déet position Macky Sall lay waxee moom moo ko suul ndax moom mooy yor gouvernement bi moom mooy yor ressource gouvernement bi kon fu muy waxee mooy position léegi nag nañuy xool beneen royukaay Xalifa Haaruna nekk na buur bu rëy rëy am na pays bu yaa waaye toog ci kaw gan gu ne rek te bañ a xam lu nekk ci baadool yi ak lu xew ci penc yi neexu ko woon pour mën a di jiital ni mu waree dafa jàpp ne dafa war a wàcc ci gan gu ne ba mu dem xool gaa yi mu nekk ci seen biir mu dégg seeni wax ngir mu mën a di am ay pexe yu bees te di xam seeni xalaat tax na mu jël position bu woyof mu defal boppam aw baadoolo wàcc ci mbedd yi mi toog ak ñoom liggéeyandoo ak ñoom ba dégg seeni wax di jokk ak ñoom ndegam kenn ci ñoom xamu woon ndekkite kii ñi toogal muy buur bi ci boppam ba mu bëgg a jox ay ndigal day yëgaat ci ngan gu ba di joxe ndigal yi day xalaat naan bu ma wàccoon ci baadool yi ma def ni ñoom ma dund ni ñoom bu ma leen di def ay ndigal ci seeni kanam comme dañu may jàpp doof wala dañu gis ne maay buur bi kon du ma mën a nekk baadoola ci seen biir ba dégg seeni wax ak seeni xalaat ñu ko waxe ak ay baadoola du ma mën a mel ni ñoom bu du ma wàcc sama ndigal yi ci gannaaw bu ma toogaat ci gan mu ne ba bu ma ko defee kon buur la du ma baadool faa ma doon baadoolo ngir jox ko ak ñoom naka noonu ma def boppam baadoola ak surga mu nekk ci seen biir ngam dégg seeni wax mu bokk ak ñoom jataay
di am ay pexe ci nguur mi. kon bi muy baadoolo day topp ndigal roi yi nekk ci béréb ba. waaye ndigal loi yi kan lay topp? gan gu nee ba. position bi muy yor bi muy nekk ci taw gan gu nee ba bokkul ak position bi muy am ci biir dëkk bi. comme bu muy nekk ci dëkk bi day maye position buur bi teranga, day maye nguur mi cër. kon bu buur bi génn ci mbedd yi doon baadoolo mën na laaj ci dëgg-dëgg loo leen xalaat ci buur bi ak yëf yu muy def. te bi buur bi baadoolo ba gis ay bandi yi ci mbedd yi te xam ne dafa leen nar a jàpp mënu leen jàpp mu mel ni baadoolo. déet day yéegaat ci kaw gan gu nee ba nekkaat buur bi joxe ndigal ñi jàpp bandi yi. yàlla nag soxloo mi yëgg di wàcc ni buur bii di def ndax mënu ñàkk jot te dara soriwu ko. bi xelam yàlla nekk ci yonent yàlla Isa du tere mu nekk feneen. ruuxu yàlla aji fépp la. kon li ñu gis fii mooy bu yonent yàlla Isa naan sama baay bi moo ma gën a mag dafay may gan gu ne buuram bi cër, maanaam position buur bi. naka noonu dafa suufeel boppam mu topp ndigal yi jóge ci kaw gan gu ne ba. ni buur bi Haaruna def bi mu yëgg ci kaw gan gu ne ba balaa muy joxe ay ndigal. yàlla dafa ñëw ci yonent bi ci guddi mu dikkal ka ci melokaan bu gën rafet bi. bu loolu amee ba noppi mu dem. mu ne yàlla dafa ñëw kon fan la jóge? bala yàlla jóge ci moom fan la jëm kon? yàlla di aji fépp mën na dikkal boppam fu mu ko neexee. mi ngi toog ci kaw arsh bi waaye mën na ñëw nekk ci suñu biir mu dikk ñu ni aw nit comme ni ñu ko waxee ni. luy manifesté mi ngi ci aw espace wala aw temps. loolu mel ni yaram Yeesu. kon c'est normal comme mi ngi nekk ci aw localité ak aw temps mu naan dafay dellu ci borom bi ci wàllu yaramam. bu ñu waxee ne dañuy dellu ci sunu borom waxuñu ne yàlla dafa am localité bu muy gën a di nekk ndax yàlla aji fépp la. waaye nag luñ ci bëgg wax mooy arsh yàlla mooy place am position d'autorité, maanaam jataay fu bëgg-bëgg yàlla rek kay am. waaye bu ñuy wax ay wax yu mel ni yàlla mekke aw bërëb bu mu la jaaxal ndaxte bu yàlla nekk fenn du tere mu nekk fépp. kalaama yi ñuy jëfandikoo ngir teqale ci diggante manifestation yooyu moo indi ay werante. naka noonu bi yàlla feeñee yonent yàlla Muhammad dafa jóge ci aw manifestation locale dem ba ci yàlla ci béréb fu kaay wa. bu ñuy wax jóge wala dem dañu yaakaar ne dafa am fu muy nekkul muy di dem waaye ndegam yàlla moom ci boppam mi ngi fépp du maana boobu lay yomb. waxa ñu mel ni dafa lay jàppale gis yàlla day jóge ci aw jëf dem ci beneen. dañuy faral di nangu ne lu ñëw mën na dem. wa kalimatu saara basharan yàlla dafa ñëw mu sol yaram dund ci sunu biir. fa huwa lahu tabiyatullahi ci wàllu yaram la dee te mu nekk ku njëkk dekkiwaat te delloo ci arsh Allah maanaam ngan gu ne borom bi. جعل نفسه لا شيء أخوذ طبيعة عبيد صار مثل بشرا. Jésus li mu njëkk a wax ci alquran bi ñu tuumaalee yaayam ne dafa njaaloo xam nga Marie bi muy am doom sequl ak góor yàlla dafa def kattanam ci moom mu daal di am ëmb Jésus bi mu ëmbee daal di génn dëkkam dem fu xaw a sori ba wasin bi mu wasinee daal di gàddu Isa Jésus ñëw ci dëkk bi mu ñëwee ci dëkk bi juif yi ne ko yow Marie def nga lu ñaaw sa papa nekkul woon ku bon sa yaay nekkul woon njaalookat foo jëlee doom. Marie yàlla da ko waxoon bul wax mu ne ko joxoñ na bàyyi c'est-à-dire xale bi moo war a wax moo war a
leeral ni yaayam njaaloowul ba pare ni moom yonentu yàlla la. moo tax miracle bi Jésus njëkk a def mooy dafa wax jamono ji mu nekkee ci bés bi mu ñëwee fi ne ko da nga njaaloo mu joxoñ leen Jésus lan la njëkk a wax qaala inni abdullah man jaamu yàlla la. jaam xamul lu boromam nekk di def waaye xanaa Yeesu ëpp na jaam ndaxte yàlla xamul na ko lu mu nekk di def. xanaa mën nañu juba ne Yeesu du yërmande yàlla ruuxu yàlla kàddug yàlla ku sell la amul bakkaat boromi keemaan di ko tund ba tey ci kanamu yàlla te ki naara ñëw ci jeexlete jamono loolu lépp te almasihu la te almasihu muy bu xamante ni moom mooy buur bu nar yi lef xeeti àddina yëpp. fekk mu ngi nekk bébé. Allahu akbar. jaamu yàlla laa. inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiya yàlla daf maa jox téere ba pare def ma nekk yonent. ban téere li ñu ko jox waa tey na xool Injiil. Injiil mi ngi woon ci seeni loxo ci jamono jooju moo tax ñu jàng ci alxuraan fu mu naan mustadikan limal bayna yadayhi alxuraan dafa dëggal luy nekk ci seeni loxo comme ban téere mooy nekkoon seeni loxo. ci lu wér Injiil dafa jiital alxuraan ci lu bare bare ay ati at ay téeméeri at kon nag dafa siiwoon fépp nekk ci ay pays yu bare bare naka noonu dañu ko doon firi ci ay yeneen làkk te gars yi diñu ko jàng fu nekk. Waraka ibn Nawfal dafa ko doon jàngale ci mbedd yi di ko firi ci làkk arab kon foofu xanaa la yonent bi dégg ko te mu jàpp ko ni dëgg comme ni ñu gisee ci alxuraan fu muy naan qal ya ahlal kitaab laystum ala shay'in hatta taqiimul tawraat wal injiil ma anzala ilaykum min rabbikum. yéen di waa Injiil taxaw leen si dara budul ngeen taxaw ci kaw tawraat ak Injiil boo xamante ni dafa wàcce jóge ci seeni borom. mu tekki si naan wal yaxkum ahlul injiil bima anzala allahu fihi wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika humul faasiquuna. nu waa Injiil ate ci kaw yàlla wàcc ci ñoom tey képp kuy atewul ci kaw yàlla wàcc ci moom ñoom ci saay-saay yi lañu bokk. te yonent bi ci boppam bi mu am ay sikki sàkk yàlla dafa ko naan fa in kunta fi shakkin mimma anzala ilayk fas'al allazina yaqra'una alkitab min qablik. buy am ay sikki sàkk di mun nga laaj ci ñi nga xamante ne jàng nañu téere ñi leen njëkk. comme ni yonent bi dafa jàpp téere Linjiil ni lu dëgg ci jamonoom kon li ñu war a laaj mooy ndax téere bi ñu am tey muy téere bu ñu amoon ci jamono Muhammad. Linjiil jamono jooju nekk lu nëbbu ndaxte ba tey ji yor nañu manuscrit yooyu te ci yooyu la ñu am téere yi ñu am tey ji maanaam téere yi ñu firi ci sunu kalaam yi ngeen ñu mën a dégg te xam lu ci nekkoon. kon téereem Linjiil bu ñu gis ci Biibal bi muy téere mi Linjiil bi Muhammad gisoon ci jamono. ndax nit mën na soppi kàddu yàlla astaghfirullah. maanaam bu amoon aw saay-saay ku bëggoon soppee téere yàlla ngir mu dëpp ak lu muy bëgg ndax la war a def xanaa mu dugg ci internet ak ay portable ak téere yu bare bare fu nekk ci àdduna di soppe xanaa kii jinne la. nit mënul nekk di def lu mel nii te yàlla mi ngi aar ay kàddoom ci li mu koy barelee fu nekk. xëy na saay-saay lu mu bon mën na yàq ay copie way copie yooyu dinañu ne fang te dinañu xam yooyu xanaa lu doy waar lañu te bokk yu ak yeneen yi. noonu la ci jamono Muhammad itam copie yi dañu bari woon yombul soppi mënuñu ko soppi naka noonu ku bëgg a soppee téere yàlla di ko waxloo loo xamante ne bokkuloo si woon xanaa ma wax ak ay baatam ci kaw wala mu nëbb lu nekk ci biiram wala mu bind ay yeneen téere ñu bokkul ak téere boobu. waaye du mën a soppi Linjiil bi nekkoon ci jamono jooju tey mënul soppi kàddu yàlla. alxuraan mu ne tamta kalimata rabbika sidkan wa adlan la mubaddila fi kalimatihi. kon nañu xool alxuraan wax ci ñetti laaj yi may faral di dégg. am na ñooy naan jàng téere yi jërul ndaxte lu weesu la. kon lu tax alxuraan wax fas'al allazina yaqra'una alkitab min qablika laaj leen ci téere yi. wala ñu waxaat ko ci beneen façon
lépp a ngi ci alxuraan lan laay def téere yale waaye alxuraan mu ne laqad arsalna rasulan min qablika wa minhum min kasasna alayk wa minhum min lam naqsus alayk yóbbante woon nañu ay yonent ci lu la njëkk am na ci ñoom ñu la nettali ak ñu la nettalul kon am na lu ñëwal ci alxuraan am na ñeneen ñu xamante dañuy xool ci téere yu njëkk yi naan waaye téere yi dëppoo ñu ak sunu téere kon xanaa dafa soppeeku loolu dañu ko tontu woon waaye nag bu ñu delloo ci alxuraan ñi gis ne alxuraan dafa wax wa man lam yakun bima anzalallahu fa alaykum kafirun dañuy war a attee ci kaw lu yàlla wàcc ji ñu ci lu njëkk maanaam luy njëkk mooy atte luy ñëw ci gannaawam maanaam dëgg alxuraan dañu koy établir ci lu nekk ci linjil ak tawret waaye waxuñ ngay dëpp ko ñetteelu tontu bi may faral di dégg mooy nañu jàpp fii di bàyyi fële waaye nag alxuraan wax na ci lu leer inna allazina yakfuru billahi wa rasuluhu wa yuriduna an yafarriqu bayna allahi wa rasuluhu wa yaquluna numinu bi baad wa nakfuru bi baad ñu weddi yi dañu bëgg a tekkale ci diggante yàlla ak ay yonentam dañu leen wax naan gëm nañu fii waaye weddi nañu fële kàddu yàlla jàpp di bàyyi bokk ci wa jaalani mubarakan aynama kuntu yàlla def ma nekk ku barkel fu ma mën a nekk wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zaka ma dumtu hayya yàlla dénk ma julli dénk ma may sellal sama bakkan fekk maa ngi dund wa barram bi walidati mu def ma nekk ku baax ci sama yaay muy Mariam te ma wax leen dara lu ngeen xamul surtout chrétiens yi alquran boo fa delloo yàlla yaayu Jésus la wax ne mooy jigéen bi gën ci alam bi ci àdduna bi loolu doo ko fekk ci bible bi amul benn chrétien bu mën a génne benn verset bu mel noonu ci bible bi dëgg la te taalibe ins yi jaamuñu Mariama kon kan ngeen di waxal ana taalibe ins yi ñuy jaamu yàlla ni ñaari yàlla doom ji ak yaay ji ana taalibe ins yi ñuy jaamu ñetti yàlla ñoomante ni yaay ji ak baay ji ak doom ji ana ñoom ana ñi ngay nekk di waaraati nii alquran dafa yëkkati Mari teg ko foo xam ne tegu fa benn jigéen xam nga lu tax Mari dafa sàmmoon boppam jigéen ñëpp dañ ko war a jël modèle tey Mari daanul njaalu daanul jóge ci jàkka ji daanul jaxasoo góor daanul greffage daanul meesu dafa tiit ne ko maa ngi muslu yàlla ci yow fekk Jibril dafa ñëw yor melokaanu góor comme xamul góor mës ta jaxasoo góor mu ne ko maa ngi muslu yàlla ci yow Jibril ne ko déedéet man yonantu yàlla laa pour xabaaree la ab doom joo war a am muy Jésus continue mu ne wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya wa barram bi walidati wa lam yajalni jabbaran shaqiya fin bi lan la Jésus wax inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduh mu ne yàlla mooy sama borom lii la Jésus wax boo waxtaane ak nit nga tontu leen fu ñu taxaw taalibe ins yi weddi yu ñu ne Yeesu dafa jaamu yàlla waaye dafa ko def ci wàllu yaramam terewul nag ruuxum mooy di ruuxu yàlla tabiyatullahi yàlla mu tëdd mi mu ñëw di weefal boppam defal boppam nit dund ci sunu biir jaala nafsu la shay axuzu tabiyata abid saara mithal bashar ba bëggee nga wax yàlla day jaamu boppam ndaxte yàlla moom day liggéeyal boppam ci yaramam la jaamloo ruuxam di ruuxu bi nekk ci baay bi ci roolam ci kaw suuf la mayee yàlla bi nekk ci gan gu ne bi kilifteef nit ñi tey ñu waxante dëgg te yàlla tax am na bërëb yu bari boo fa demee da ngay fekk ñu fay jaamu Jésus waaw Jésus ndax moom moo digle ñu waaw dellu ngay jàngal Injiil nga bàyyi li nga nekk di tànn fii di bàyyi fale bi yàlla ñëw ci yonent bi ci gëdd ga di ko wane boppam ci melokaan bu gën a rafet bi أتاني الليل ربي تبارك وتعالى في أحسن صورة ndax dafa shirk يعني أن محمد رأى الله في صورة ndax ndegam gis ni yàlla mi ngi topp ilaaha yi ñaari yàlla
ndaxte am na yàlla bi mu gis ak yàlla bi mu gisul. يعني في صورة بشرية الكف من صفات البشر موسى قال ربي أرني أنظر ndax إليك bi Muusa laaj ci gis yàlla lu araam la doon wuti. يعني الله ظهر تجلى ظهر لجبل تروا ربكم حتى تموتوا يقول لهم أن الرؤيا ستحصل لكم بعد الموت ndax bu ñuy taxaw bés penc ma di gis yàlla إلى ربها ناظرة dañu shirk. ndax bu ñu di ko jaamoo mi ngi toog ci kaw arsh bi bés penc ma ndax dañu shirk. أنهم سيرون الله في الآخرة déet lu tax nag ndegam yàlla mën na nekk fenn du tere ma nekk fépp. المؤمنين يرون الله تعالى دون الكافرين هذا في النصوص الإسلامية ndegam yàlla moo lay dikkal ci kaw arsh bi wala ci ay ruya wala ci sa kanam wala ma taxaw ni nit kon du shirk du bokkale ndax moom ci boppam ngay topp. problème bi muy bu doon jël ay nit wala aw chose boo xamante ne du yàlla que di ko topp ci gannaaw yàlla yaa ngi shirk di bokkale ndaxte yaa ngi topp wala toppale ak yàlla loo xamante ne du moom. naka noonu bu dee yeesu du yàlla ngay di ko topp comme yaa ngi bokkale. ci jullit yi topp yeesu di ko jaamu lu aram la ndaxte dañu koy jàppe aw bendeef kese aw jaamu yàlla kese. waaye bu dee dinañu mos a taxaw fa kanam yàlla ndax dañu ko war a weddi ci bés boobu te bu ñu weddi bés boobu lan lañu doon. bu nga nekkee di tuumal chrétien yi dañuy topp aw fet payet ba nekkuloo di topp ay tëkkus payen yi itam. إنه الحج قبل الإسلام كان من أجل الاستمطار وهو قزح. boo leen di tuumal ne ñu ngi topp jant ba nekkuloo di topp weer wi. booy tuumal leen ñu ngi topp aw diine tubaab ba nekkuloo di topp ay diine naar. boo leen di tuumal seeni yàlla ay yiifa yu xamante ne dañ lay doyal waar ba sa yàlla nekkul lu doy waar moom itam. boo leen di naan dañuy topp aw nit ci ginnaaw yàlla ba nekkuloo di tepp ay nit ci ginnaaw yàlla. هل يجوز قول رب القرآن؟ تعرفوا بسبب هذه العقيدة أن القرآن غير مخلوق وقديم لا يستطيع المسلم أن يقول ورب القرآن مثلا. booy nekk di yuuxu naan dañuy bokkale ba nekkuloo di bokkale yow itam. lu tax yàlla ak rasuluhu la lu tax lépp looy def da koy def yàlla ak yonent bi lu tax mun loo ko def yàlla rek. lu tax mën nañuy wax tuuru Muhammad te bi ñu ko waxee faaw ñu di ko toppal ci sallallahu alayhi wa sallam te bu ñu waxee Ibrahima wala lu tax du ñu dégg allahumma salli ala sayyidina Ibrahima wala Isa. bu ñu xoolee ci alxuraan dañu gis ne inna allah wa malaykatun yusalluna ala nabi te loolu lan lay tekki pour jullit. lu tax ñu di def yonent bi ay cant lu tax ñu ko def ay fet di magal tuuram. yow mi déglu mën nga tontul sa bopp laaj yu mel nii. yenn saa yi dañuy bëgg yàlla woyoful ñu dara fekk woyoful kon ba ma loo ko bëgg a wane mu niroo ak nu mu mel dëgg-dëgg kon faaw ma joxe ay illustration te mooy wane dëgg bu xamante ne day ëpp xel. bu ñu gisee gars yi di wax ci lu mel ni trinité wala ni mel dafa nekk luy ëpp xel te yenn saa yi baax na ñu am ci ay royokaay. lii mooy ci benn bu ñu dee bind ci kayit lépp lu ñu bind ci deuxième dimension ñu koy bind ndaxte guddaay ak yaatuwaay li ñu koy jox. waaw waaye nag mën nañu bind loo xamante ne dafa niroo ak lu nekk ci troisième dimension fu ñu am guddaay ak yaatuwaay ak xootaay.
ñun ñu dëkk ci dimension boobu maanaam troisième dimension dañu gis lu mel ni carton wala lu mel noonu léegi nag kuy mën dessin mën na dessiner lu mel ni carton te du carré kese waaye lu nekk ci kayit aw takkandeero luy nekk ci troisième dimension la naka noonu ñun ñuy dund ci troisième dimension mën nañu gis takkandeeru quatrième dimension te loolu mooy di lu ñu tudd tesseract naka noonu kuy dund ci troisième dimension xëy na du mën a gis ci quatrième dimension waaye ba tey nañu mën a gis takkandeeram naka noonu bu yàlla wax bu mel ni te ma xaw a kéemaane te loolu nag lu mën a nekk la ndaxte yàlla mi ngi wax loo xamante ni c'est hors de notre dimension de pensée te jàpp si doful xanaa bu yàlla xam lu ëpp luy nit di xam kon dafa war a mën a wax loo xamante ni day ëpp xel bu dee xelam nit am na fu mu yem lu mu attan ak lu mu attanul kon yàlla mi xelam amul lu muy attanul lu ko jaaxal kon mën nañu wax lu xamante ne dinañu jaaxal te loolu yàlla yàlloo naa ko def waruñu xalaat ne yàlla dafa war a wax loo xamante ni day yem ci troisième wala deuxième dimension wala lii royokaay yooyu di mel ci ñun yàlla ay waxam dañu koy xam ci li ñu mën jërë ngeen jëf ci déglu bi te nanga ñu yàlla may jàmm suñu diggante